salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ak mbégte te di leen gërëm bu baax a baax ci déglu bi saa su nekk mbokk yi sant nañ leen gannaaw bu ñu jeexlee li nga xamante ni moom mooy suñu injil bi dañoo fas yéene tàmbali beneen njàngale mu bees muy wax ci ngëm maanaam danañu ko topp te dina yàgg lool danañu gis maanaam lan mooy ngëm ak ay pàcc yu bees yu wuute yi wax ci ay fànn yu bari yu jëm ci ngëm kon dooraan nañ beneen njàngale mu bees gërëm nañ leen bu baax ci déglu bi waaye tey jii dinañu door maanaam lan mooy ngëm mën nañu ne gëm nit wala gëm loo xamante ni am njàngale la tey jii am nañu gëm li nga xamante ni mooy nit kooku wala gëm loo xamante ni nit a ko njàngale wala gëm loo xamante ni am njàngale la kon ngëm bari na te bari na ay pàcc yu baree bari moo waral danañu gis pàcc yu wuute yi te bu ñu jàngee ca téere bu njëkk ba maanaam njalbeen ga ñu koy wax ci nasaraan Genèse saar fukk ak juróom aaya juróom benn mu ne Abraham eut confiance en l'Éternel qui le lui imputa à justice maanaam Ibrahima wóolu na aji sax ji noonu ba aji sax ji ci boobu àtte ko ndik ku jub mbokk yi ñu ñëpp xam nañ kan mooy Ibrahima nekkoon na nit koo xamante ni waa njabootam dañ doon jaamu li nga xamante moom mooy ay xërëm waaye Ibrahima gëmoon na yàlla aji sax ji te it moo tax yàlla tànn ko benn bis ne ko génnal sa kër baay génnal fi nga nekk dëkk bi nga nekk nga dem ci béréb bi nga xamante ni fa laa lay jiite noonu Ibrahima daal di déggal waaye ci biir dox boobu yépp Ibrahima dafa gëmoon aji sax ji dafa amoon ci moom yaakaar ju mat sëkk dafa tegoon yaakaaram jëpp yàlla ci ba daf ko àtte woon nit ku jub ndax ngëmam li nga xamante tegoon na ko ci moom ak yaakaar ci moom ba jeex takk kon nit ngëm bari na ay pàcc yu wuute nit mën naa gëm moroomu nitam wala mu gëm beneen mbir bi nga xamante moom la gëm ci xolam ak leen lu mën a doon waaye tamit nit mën naa gëm ki nga xamante moom mooy aji sax ji ba ngëmam fës kon ngëm dafay lu am solo waaye tamit dafay loo xamante ni moom mooy ndorteelu lépp suñu diggante ak yàlla ngëm moo ko lal te it ngëm mooy tax ba ñu am tàmbalin bu baax ngëm tamit mooy tax ba ñu mën a neex yàlla kon mbokk yi kàddu gi ne na ku gëmut aji sax ji boo gëmut doo mën a neex yàlla kon ngëm mooy lépp te dinañu jàng ci benn lépp nga xamante ni Suleymaan ci boppam moo ko jàngale Suleymaan nekk na ki nga xamante ni moom mooy doomu Daawda nekkoon nit koo xam ci bind na lu bari ci lu jëm ci xam-xam ñu koy wax proverbe saar 3 aaya 5 déglu bu baax li la wax confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse maanaam na nga dénku ci aji sax ji sa xol bépp te pour wéeru ci li nga xamante moom mooy sa xam-xam kon nit ki nga xam dafa gëm aji sax ji dafay dénku ci moom dafay làqu ci moom da koy dénk xolam bépp te it du sukkandiku mukk ci xam-xamu boppam wala ci doole boppam waaye dafay sukkandiku ci aji sax ji kon gëm aji sax ji lan lay teg mooy dénku ci moom mooy yaakaar ci moom moo bàyyil ko sa dund ci boppam loolu mooy gëm ko ba jeex takk kon ngëm dafay lu am solo mbokk médilu mooy ndorteelu lépp te it yàlla moom la bëgg ci boppam ñu gëm ko ba jeex takk gëm ko moom kepp wóolu ko dénku ci moom ba jeex takk suñu gëmee aji sax ji dénku ko suñu xol bépp bàyyi ko mu fees suñu xol te bañ a wéeru ci li nga xamante ni moom mooy suñu xam-xamu bopp kon mbokk yi ngëm am na solo ngëm
moo waral ñu tàmbali njàngale mii ak li nga xamante moo mu gëm te ñu fas yéene ci yàgg lool gis ci ay mbir yu bëree bëri yi nga xamante ni yu wuute la. kon tey li ñu gis lan mooy li nga xamante mooy tëralinu ngëm, am yaakaar ci Adji Sarr ji wala wóolu ko jébbal ko suñu xol bépp te bàyyi ko mu fees suñu xol te bañ a dénku ci li nga xamante ni moom mooy suñu xam-xam bopp. kon mbokk yi maa ngi leen di gërëm bu baax encore tey jii te di ñaan borom bi barkeel leen ba ñu mën a topp njàngale mi te jëriñ ci njariñ ba beneen yoon.